Baye Mor Business Family borom sac ak chaussures chic yi moo leen di may kooru Songuma. lu bees tàq waaw fii ci Sénégal Géejawaay la nekk marché bu bees Baye Mor Business Family nee naa la da nga bëgg lépp loo xamante ni muy di dàll wala sac accessoire lépp loo xamante ni day mottali sañse am na ca Géejawaay marché bu bees chez Baye Mor Business Family nee naa la ñëpp lañ fi nekkal dañuy jaay mag ak xale da nga am événement mu di tabaski korité màggal gàmmu wala sax mariage wala anniversaire boo daal di dem seeti Baye Mor Business Family Géejawaay marché bu bees lépp di nga ko fa amee te li ci gën a neex mooy prix en gros lañ leen di jaayee da ngay daal di woote rek ci numéro de 78 516 48 84 78 516 48 84 nee naa la ñu jaay la nag bagage yu ànd ak qualité te doo ci am lenn loo siy rëccu Baye Mor Business Family Géejawaay marché bu bees ñëpp la fi nekkal. allo papa naa def ba yaa ngi am jàmm korite yaa ngi nii rek waaw jéggal ma añ dee na dama maaja tey waaw maa ngi nii di ñëw waaw baax na an sama yaay waaw ne ko mu xaar ma maa ngi nii di ñëw bu mu lekkaat dara na ma xaar baax na waaw boy gaal sa lewal bi nag suba ba léegi nga tëgab lewal mënul fexe ba pare te xam nga ni man koor gi damaa yàkkamti woon ñu wori ba nga tëgal ma lewal bu saf sap non pare na xam nga lii dañ kaa namoon nag dañuy ñaan yàlla kay déwén kenn bañ a manqué amin waay sàng suufi laa dajel si boppu koñ bi mais booy suufi sañse na de alors lu demee nii man damaa pare si moom yow kooku yëgoo li ma def laaj ma xaalis waaw ma ne ko këll gi jëw nangu na ko jox ko moor bi ma dóoree mbaj waaye yow sama nopp yi weew laay dégg laa ni laa lu ko ni la mel mbañ la dóor mbaj mais booy nag booy dig nag da ngay dig la nga xam ni da nga koo man yow amoo yoroo ba pare di diggaate yow tamit nag yow yaa ko def këll gi laa ko yaakaaroon di waaw léegi këll gi nangu nan nga suufu ma waaw dama la suuf man waaw baax na amul problème mais booy mbaj bi ma dóor du ma ko fàtte ba keroog may dee yaa ko def kooku man pare naa si moom de waaw kay yow sama ndigaay déggu naa ko man dalay may ndey loolu la wax de si ay waxam dëggalal sa bopp kay jël booy booy yaa ngi may def loolu la nga xamante ni mënu ma ko de bis boo doo def loolu ba ma dëgg sama tànk seen biir kër googu noonu ba dëggal sama bopp baa bu ma xamee jabar laa bëgg baaru ma dàq dëggalal sa bopp songu ko boobu daf kaa sonal si kër gi mo waaw fekke loolu nga kon baax na kon amul problème waaw amee léegi booy bu guddee fexeel ñu dem si jëwrin waaye surtout loolu fexeel ñu dem foofu parce que boobu ba léegi nii gisuñu ko waaw nañ ko balu àq de waaw
baal ko après ñu dem fa. La ilaha illa taxaw leen yow mii junni bi la jox sànq nga ni ko naq si sa biir poset bi doo ko jénni séddale ko yow mënoo def nànk ñun dañoo tàkkaloo koogul dama lay wax rek xanaa demuñu si kanam nday buñ fa jógee lu ñu am ñu séddoo ko gis ngeen korité bi lu mu neex sañsey lu mu rafet lekk yi tam lu mu neex bu leen fàtte génne mburum koor bu leen ko seen parents yi génneelul wala yéen itam génne woo leen ko amoo leen koor waaye yow saag bi la bàyyi moo business family jox damaa gisu nga lii ko di wax nga dëgg keroog ba ma la ko wanee dangaa dem rek sama mag bi sëy fii ñëw ni ko doon ñet yóbbu sama mag ji moom gaaw na de billaay saag bi na dafa tubaabe ga rafet de kenn du bàyyi moo si mim réew gaaw na daal soxna Nafi wàññi roof gi lu si nekk ëpp na trop li day tax man du ma gaaw a takk ñaareel dafa neexul neex na moom neex na bismillah di jaay tàmm nga su ma toggee ginaar bu neex jox la boisson nga ne ma doo takk ñaareel te man xam naa di nga takk ñaareel de maa ngi koy xaar bul tiit ñaareel du ma ko takk waaw boisson daal day sedd mu mën ko naan day moom bu mu demee jàndoole bu dee ñëwagul de guddee na de guddee na kay imam jërëjëf ci lay wax ndax kat bis bi bis bu am solo la ci jullit bis yoo xamante ne ñun jullit yi daf ñuy neex moo tax tey bis bi dañ ciy sant yàlla bu baax a baax wax ni suñu dëkk ak yow amuñu ci benn lu ñuy sentu ci yow lu dul lu baax yàlla xam na ko moo tax nag li ma mos fii ganaar gi ma mos fii imam boo wute naag ba ma mos fële wute nañ de la ilaha illallah Babacar maa ci ne du la mere nu may mere wax li ma war a wax ndax aay nag aayu de macha allah déedéet ndax man bu ma nee leen yéen da ngeen a mën a togg ndax daa tax moom mu mën a bañ a togg li ma fi ñam doo ko laa wax sa mbaax waaye da wàññi dara daa wàññi dara wàññiwul dara yow tamit imam soxna Ndeye de macha allah togg rek lay def nag waaw togg rek lay def beneen bi imam ñu ngi sant bu baax nag kër gi mosoo bëgg ñu am benn jafe-jafe ci jàmm rek yaa ngi dox yaa ngi wax pour nit ñi nekk benn pour nit ñi juboo yàgg sa soxna si ñu baax ngeen dañ leen di wax ni rek jërëjëf chaque jour moom lañ leen di wax ni leen jërëjëf ndax mbaax moom mënut a weesu yaa baax da ngeen a baax mu xajoo ngeen nit ñi xajoo ngeen ku ne kon dañ leen di ñaanal yàlla rek njaboot gu barke loolu rek lañ leen di ñaanal. Serigne Babacar da nga wax lu am solo ne bis bi moom rek lañ am te it moom rek lañ jiitaloo ndax ku xam it xam ni bis la boo xamante ni bëri na lu bari nekk ay mujjizaat yu si feeñ yu si xew nag moo tax bis bi la ñuy sagoo moom lañ am waaye nag Babacar yow kenn gënu la Babacar baax nga dal nga jullite nga te lépp loo xamante ni ñu ngi koy wër si jullit mu ngi si yow depuis bi nekkee si kër gi ba léegi macha allah man dama lay rusu sax si gi xool la ndax cër boo ma jox yiw nga fu ma gëstoo gis naa la sama wet yàlla na la yàlla fay te it lépp loo xamante ni wóor nañ ko yàlla bu mu nekk suñu mujjante koor
yàlla na ko teewee ay déwéni defal ñu si ay yiw ak ay xéwal. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. jëwriñ loo def. waaw ziar naa la. waaw baal nañ la baal yaa si jàmm baax. maa ngi si jàmm bu baax a baax a yàlla baax. jàmm yàgg. bisimilah. Sane bisimilah. waaw. ñu ngi laa ziar de. delloo ziar lii la jàmm baax. jàmm baax. dama xool feex na. nii la. avant tout di leen baal àq bu baax a baax a baax. di war na dugg na si bisimilahi rahmaani rahim. Sane mi yàgg taa def teraanga. yàlla na sa jàmm yàgg. amiin amiin. kam te génn nañ ci weeru ngëneel. duggaat ci beneen weer. ñu bañ ci juwaare nag. saa bàyyi. bii dama ko seetlu. weeru koor ñëwee rek ku ne soppi doxi. su weeru koor jeexaatee ku ne bëgg soppaat doxi. loolu amul. parce que saa borom da du ñu fay teg ngir mission. dana war a motal mission bi. te yàlla na ko jàmm yëpp motal. amiin amiin amiin. Imaam li nga Babacar mii de loo wax ci moom rek am na loo bàyyi Babacar bañ bokkee dëkk ba léegi mosoo kaa dégg ci dara lu ñàkk a fayda chaque jour moo ngi xool luy boole mu koy def xanaa kay dañuy ñaan yàlla mu gën a taxawal diggante bi boole xol yëpp mu doon benn yàlla bàyyil ñu ko fi rek. waaye imaam sa lii nga sol nii keroog ci bitub Laylatul Qadr ba moom nga soloon de. imaam lii rafet na de xawma ku ko ñaw waaye mën naa ñaw. Babacar maa ngi lay dégg ci say biir wax ngeen ni ginaar gi nga ñam fee ay bi nga ñam fii bokkul ba kin ne ñëw. daa aay. Babacar li ma wax aayul di. waaye na la kin ne dégg kin ne ni ma mënee togg. yow tamit loolu fan nga koy wax. ba kin ne dégg la rek. waaye nag moom ma nga noonu du yóbbu añ. nee na de ndeyam la koy yóbbu waaye xam naa bu demee bàyyi ba la koy jox. ak fonk bàyyi ba bu demee moom la koy jox man xam naa ko. ma nga noonu di dem waaye gëm naa ne bu demee bàyyam la koy jox. jour Korité ak jour Tabaski bi sëñ bi dañoo baaxoo dañuy fekk daara ji. te am ndaw yi fa nekk di wàcce alxuraan. sa Tabaski bi ak weeru koor dañ fay fekk. moo tax fa laay nekk journée bi yëpp. dëgg la loolu rafet la loolu baax la. waaye nag di gërëm sa soxna bu baax a baax a baax. bu baax la waaw. waaw moom macha allah ku mën a muñ. te yow it jëwri ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm gis nañ ne li nga taxawoo ci koor gi waaw am ñoo xam ne dañuy dox ba yenn heure yi fii la ñuy ndogoo man des fois sax ma jaar fa sa café ga daal di laal ci café gi kon nag ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di la wax loo mën ren yàlla nga ko mën déwén loo mën ren rek yàlla nga ko mën déwén si barke Seydina Muhammad. Babacar. waaw loo ci xamal imaam loolu la neexee baat. waaw wa ko jàngal. ndeysaan imaam de xam naa ne moom bu fi ngeen rek laa bëgg dugal mooy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ñun moom la ñu mooy suñu royuwaay te bëgg ko ginu ko bëgg du jeex mukk dañoo seey ci moom yonent bi rek la ñu am moo tax nag imaam may ñu ci rek waaw compar rek jox ñu waaw xam naa ne du jeex ma waaye compar rek jox ñu إفتر حارك كالأنبياء يا سماء متى على سماء لم يزعوك في ملاك وخلقاء لا سنا منك دون وسناء أنت مصباح كل فل فما تشدر إلا أن داويك الأدواء لم تزل في الدمائر الكون تختار رك الأمهات والآباء ما مدت فدرت من رسول إلى غير بصرت خوما بك الأنبياء دنيا مويرواي دنيا مكارانجي سكينة ولا إلانجي فلا إلانجي فلا إلانجي مدينة لا إلانجي macha allah sama sang bi. lii mënta woon ñàkk imaam macha allah yal na yàlla wéral baat bi yal na yàlla guddal fan bi. yéen ñi doon seetaan Koor Songo ba déwén ak jàmm.